réew mi daal ay kaa la rek. kaa kase. réew mi daal xam naa ni. la may problème bi ay kaa la rek daa bëri kaa. mais dañoo woor de wàññil kaa yi. dañoo woor de man kay kaa bii nii sax dëgg yàlla dama ko bëggoon jar waaye nag. garaaw bu ko buy ma. zirik ko de bu ko jar. zirik ko. L'acteur, l'artiste international le meilleur de sa génération Sanekh insulte en direct ci benn série bu tudd Ndogu Sanekh. waaw loolu nag wax dëgg yàlla créé na polémique bu bëri ci réseaux sociaux yi. parce que artiste bii di Sanekh insulte en direct. waaw wax dëgg yàlla lii nag xaw ma ndax mën naa wax ci antenne bépp déet mais saaga la daal. mais ici c'est du buzz. waaw saaga la de. saaga la. ma xaw ma ndax damaa amul droit am naa droit. wax ko ci antenne mais ki saaga. ba nga toog ba di ko kaa. amoo droit saaga moom ne woon na ñeeño xaraamata njaay bi. waaw Sanekh nag li mu wax moom nanga waaw loolu moom Jimbori waxoon naa la kaa bi daal li mu wax est-ce que artiste bu mel ni Sanekh ci weeru koor gii ñu nekk war na wax loolu ci weeru koor beneen mooy est-ce que war na artiste am na droit saaga Jimbori nangamal sax waaw saaga la de. bilaay saaga la doo ay fore mais am na droit saaga mais pas saaga nangam. bii moom saaga la moom Sanekh saaga na donc réseaux sociaux yi. gis mais am na artiste boo saaga woon de ki ndox naa xoma kan saaga na gelawaar. ñoom dañ daan saaga de gelawaar kat dañ doon dagg di yóbbu di tibb di andi yóbbu. saaga ñii saaga la Sanekh saaga na. gelawaar laa la wax gelawaar saaga na saaga bu raw bi papa mi Sanekh mi saaga. gelawaar dagg kay sànni tegaat ci suuf. d'accord saaga woon gaañu na de. kon mais Jimbori la moo tax sunu artiste film la quoi Jimbori sunu artistes yi ñuy def lu ñu ci bëgg buzz la wala dañoo bëgg jaay seen série yi wala dañoo bëgg genre jàññaar yi après indi ko ci plateau yi ñu wax ko pour mën a jaay seen série mais Sanekh artiste bu mu mel nga xam ni monument la icône la référence la ma gis ci réseau yi ñu bëri di ko critiquer naan Sanekh bu dul sax weeru koor warul saaga waxatuma la ak en plein mois de Ramadan mu saaga yow mi nga xam ne am nga casquette comédien ban observation ngay def ci erreur boobu nga xam ne Sanekh def na ko bu dee erreur la. waa xam nga Sanekh deful erreur askan bi ñoo def erreur quoi. nan la askan bi defee erreur. xam nga ndax lan Sanekh yàgg naa saaga. waaw. wala du noonu. nan la yàggee saaga. non xam nga théâtre yu njëkk yee da ngay dégg mu ne sekk doomu araam ji xam nga nangam affaire yooyu yu kenn xamul. yàgg na saaga. am na wala amul. waaw yàgg na di saaga. tey nag xam nga tey Sénégal. artistes yi fi nekk dafa am benn affaire bu ñu comprendre. Sénégalais yi actuellement nii ñàkkum liggéey meeg am jot gi moo tax loo def ñu séen la. foo romb ñu séen la xam nga tey Sénégal mooy dëkk boo xam ne. mu ngi mel ni kër goo xam ne boroom kër gi du uute kër gi nga bëgg faa sàcc. loo def rek kaala loo def kaala et puis moo Sanekh dafa war a suuraale loolu ni Sénégal gi ma doon. defee sekk doomaraam jeeg di jël ñam di ci def ndox ak affaire yooyu xam nga Sénégal bii nekkul benn Sénégal bii dañoo ubbi seeni bët di xool ba pare Sénégal bii problème bi mooy bu njëkk ba est-ce que xam nga lu tax rap bu njëkk ba gënoon a dox léegi xam nga ko tax bu njëkk ba kenn amul woon plateforme boo waxee rappeurs yi dañ la daan waxal li nga bëgg a wax léegi nag lu ñu nar a wax yow waxal nga ko sa bopp moo tax chaque jour ma wax la ne moo indi seen façon way yi ay Baba Ndiaye yaa day digg Dakaaru xam nga yooyu du message u dara affaire bi di doxee comme rap di doxe bu ñu demee ba rap di doxee comme beneen format bu dul révolution kon théâtre tamit dafay ñëw si beneen format bu bokkul ak ni mu doon demee comme ñun niñ ko jàngee woon mais Sanekh moo war a xool moom fi mu toll ci aar ban dem la war a dem moom waaw parce que ni mu commencé mënu ko continuer moom wax dëgg yàlla ba pare boo waxee ne dafa saaga dafa mel ni mu commencé loolu la bëgg a terminer carrière am te mënul nekk saaga waaw xam nga tey ma wax la benn affaire tey Sanekh li mu doon jouer bu njëkk munu ko xoola tey Sanekh mës na jouer théâtre nekk ci doom mooy raxu léegi nii ban théâtre lay jouer nit nekk ci papaam mënatul ne moom kassinam mënatuñ koo jur te bu njëkk ba kassinam dañ ko daan jur du dëgg ñun ñii dañ daan nekk théâtre bi ñu siy dugg xam nga lan lañ daan def man doom laa daan commencé doomu nit ñi mënuma woon ma dem bay nekk magu nit dem bay nekk di si nekk paa yaa ngi dégg man bi may paa boobu suñ paa yi sax ñu ngi paa mais dama doon gis allure bi ñuy joxe doyuma rek ma jël di paa
xam nga di paa booba kii ma mais Sanekh munul continuer ni mu commencé carrière am mu bëgg ko terminer carrière bi munul nekk. comédien yi xam nga mooy lan xaar xam nga mooy lan. waaw xanaa am loo théâtre. waaw sa casting ni nga toll. day jouer ci théâtre bi. waaw parce que la fait que nga ne la fait que casting gis la ne Jimbori Sanekh yaay paa bi yow yaay jouer paa buñ nee Tické Laobé yow yaay jouer jeeg Tické lu mu war a njëkk a def ci boppam mooy moo représenté kullu jeeg bu nekk ci Sénégal. boo jeegee noo warta jeegee rek jeeg yi meral boo jeegee ni nga war a jeegee rek jeeg yi ànd ak yow boo paayee ni nga war a paayee rek paa yi ànd ak yow boo paawul ni nga war a paayee paa yi duñ ànd ak yow le fait que paa boo xam ne da ngay vulgaire am na paa yoo xam ne duñ d'accord ak yow ba pare aar xam nga lu tax ñu koy wooyee aar foo dem ci àdduna bi le mot aar lañ koy wooye aar da ngay boo demee kii naka français aar lay wax anglais aar lay wax portugais aar lay wax tamit sénégalais bi aar lay wax ci Afrique aar lañ koy wax xam nga aar lan lay tekki aar li sa maam bàyyi est-ce que Sanekh maamam daf fee bàyyi paa bu tol di paa comme ngay paa di saaga ndey wala ngay wax ju bizarre. ñoom kan moo yor seen justice comédiens yi artistes yi ak culture bi ba ku ci saaga ci télé bi ñu woo la comme yoon boo defee daal ñu woo la rectifier la non xam nga lan la wala loolu général xam nga lan la Sanekh dafa am paa xanaa am la dafa am paa bu réew am paa yu yaru fu mu toll nii boo defee paa bu réew paa yu yaru yi ñooy dal sa kaw moo tax nga indi kaa bi fii moom paa bu réew lay jee paa bu réew ci koor non dafa am paa yu réew bu yóbbu justice moom bu ci saaga buy daw du ci am saaga buy daw non xam nga ndey moom moo xale yi di seetaan kon koor saaga ci garaawul moom moo fi ay jàngalekat lañ waaw moom moo fi bàyyi paa bu yaru jël paa bu réew xam nga moom chaque jour non rôle boobu noonu rôle Sanekh bi la indi joxuñ ko rôle mu joué rôle ku réew de waaw mais rôle Sanekh bi nga xam loolu laa lay wax ni xam nga tey moom la joué mais daf si joué ba saaga waaw léegi xaar ma wala xam nga ñun léeg-léeg dañuy joué ñu ne la yow paa allemand nga ciy doon mais bu ñu la waxee pas allemand nga ciy doon te yow xamoo nooy allemand yi mooy waral da ngay defa ni saaga yi mooy tax nga nekk allemand man mii sam papa bu tàng la woon mais ak sam maam mais daawuñu ko defee noonu ñoom wax boo wax rek dafa am wax bu dëgër bu mu la ciy tegal boo xam ne bu duggee sa nopp nga xam ne lii waxu dëgg la loolu mooy pas allemand est-ce que xam nga ni dans l'avenir bu cinématographie bu Sénégal waaw xale yi ciy dugg yëpp waaw dañ naan moo xaaral ma saaga wala wax lu ñaaw damay am bës ñu jaaree ma fa xamee ma fa après du mujj fenn parce que benn sumbul def na ko parce que benn saana def na ko parce que diw def na ko mujjul fenn est-ce que du seen laam-laamal yi ngeen di laam-laamal ci plateau yi naan non garaawul du ko jouer moo waral beneen acteur génn def lu gën a garaaw loolu non laam-laameewu ma de parce que Ablaye Wade saaga ci théâtre xaaral ma ci koor xaaral ma jox leen benn man ci moom xaaral ma jox leen benn histoire bu xam ne xëy na Sénégalais yëpp mosuñu ko xam nga lan moo tax ñu changé carte artistes yi xam nga ko Ablaye Wade moo am dëkk bu mu dem ñu wan ko benn artiste du jeu jël ceeb bi def si ndox Ablaye Wade mer bi mu ñëwee la changé carte yi xam nga loolu est-ce que c'est que tey problème bi mooy comme réseaux sociaux ni mu ñëwee nii ñuy waxtaane lépp xoola waxtaanu lépp am ba mu am wax ba mu def waxtaanu aar comme tay jii télé bi tay fii waroon nañ def benn waxtaan boo xam ni si aar kese domaine aar ñu faram-fàcce ko mais li nga wax nii yow dangaa wax bu rëy léegi te bàyyi woo si xel xam nga ban wax li gaa yi commencé te moo nar a yeggale aar bi te baaxul parce que wax nga dëgg ku bëgg a dugg léegi daf naan nañ def lii pour siiw man fekke naa ñuy monter benn film naan nañ ci def lii bu ko defee maam Matar Gueye Jamra bu ñu pelantee rek affaire bi am buzz wax nga dëgg moom li nga wax nii moom wax nga dëgg parce que ñun nañ ñu jël ci ay mesures kan mooy jël mesure ministre non xam nga tey ku mel ne Soppe ñun moo ñu teewal ci kaw fële wala Pape Faye waaw Pape Soppe la Pape Faye ñooñu noonu léeg-léeg soo nekkee si aar di def loo xam ne waroo ko def ñoom dañ lay woo téléphone quoi xamal la mais est-ce que Soppe mun na woo kële di ko wax ni ko bu ko defati parce que tamit aar léeg-léeg da ngay gis kuy monter film nit fekk ko fa naan ko defal lii rek mu yaakaar ni yow dafa la kii pour jiital aar amatul kilifa gaal comme bu njëkk ba ni mu amee woon kilifa parce que ñun ñi dañ ko daan jouer buñ koy jouer man
daa am na benn bis may monté benn théâtre loolu yàgg na Pape Fall xam nga ko Pape Fall Kanu bu kees moom laa invité mu ñëw toog pour xool li may def te donto théâtre buñ ko amee ñun carrément ñu ngi ko jëlee li ñu am daan ko doxe ñu ngi ko jëlee ci diggante Leyti Fall ak lees Mamadou Camara Kamu mais dañoo